Assalamu alaykum. Soxna bintu nanga def? Ya ci jam. Ma ci jam alhamdullilah. Wa tay seet nga de. Ma jam. Koor ge xaw metti. Weur rek. Wa sama jaay. Na ngeen def. Weur rek. Taxawal rek, weur rek. Yow. Wa ja xal suñu. Soxna bintu. Bintu. Naam. Sambal ma. Bint, on peut le voir pas mal de choses où les gens n'ont pas. Non, je ne sais pas. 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 Ñu faatu gey bay amul ko xamanteni ci dem na sa kër ba fekk la am jaay kon tay so ñu nga deewal na ba son yalla yalla mi ñu ci sédé nañ dërëmu mali ennalé mastafa man ci ci gundi lu ci né ci né dé wéto so ci ñaari xarit yi wéto ci patte jox ma xaaliss ni yéne ngir xol xol dobu dina dala leen jëndal di leen ko togal ñu yeen bay liñ ci ñeen def xaaliss tay tay mom dañ ma def lu jafé si dégg la géré xaarama gis le yow ma d'accord ah sama gay wa content na re ah wa wa tay ji mom tabarkal lu ne le tay ji mom li ngeen ma defal rek santal yalla rek ana bento na kay nga xolal ma dencal ma lolou way ah de togal de togal de nak ah tay señ bo jaay ko lu len neex mo si jitu ma top ni def len lu len neex ah content na xawna bo ñew rek di nga content ala ka wax day xamone nak xam nga ñun ben la ben yo xam nga bu dëgëlé ci yow da lay noy ci ñun billahi wallahi mo do heure bu xéer rek del sante yalla santal yalla ala xalé nak amara ak bu na defan te du seen xol bi sétal ah wa oui la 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 barka rasul la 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 ci loxo ki dañ nga gëdalé ci ganal waxale yow nga sa wax am bay ndax bañu dañé commencé wor ba légui rek pour ma contal lo nak bay fi ngay wax dogo bu ñu wax na bu gaaw yow ñu ñoon xar gawal way nit gawal waaw waaw gay tay mom li ngeen def mom tabarkal mani bul ci ciow lew na na dom bul ci ciow bul ci ciow mani lew na na dom ñu gëreem ko ñu sax ni la kër gi ñun ñëpp ka bok yow da xol dekk bi ñun ñëpp ka bok ñun suma gënné jaar ni gënë leen ngeen jaar ni lool rek ngeen li jënd wallahi lo ci xam ba seen baat yu neex yi ma sha Allah fo leen taxaw bani zambay mbaya jata si duk dañu wor nak waay waay tamit ngeen du ñaan bourba la la wala amna nak lu wala bëggon wax job mani mo la manke ah waaw waaw bari liñ bëgg xam sama gaay yeen ñi da mel tay wax ñu lo bëgg lo li nan xala la da amna lu doole wa ñu mag lu ci amna lu doole may degg nga nan xala xaliss wa xolal pa xaliss bay xaliss yeen ndax dagay wolé nak ci bisé wax leen rek seen digënté yaal ndax dama dugg biir kër si di ñun ma si di ngi non di jël bay da ñu ñoo seen moy moy ñoo jiwo waye kon mu gëna neex ah wax ñu rek lo bëgg lo xam doy na man dal fi nekk ni nan ki rek dog rek ñu yak gëna rek gay content na ah way aduna ni la ngay deg gis nga mbokum julit li nga mëna dimbalé moy bu amul nga jox ko nga jappalé ko ñu ñoo bok lepp sa moy defar mala ko yalla ñu boole manoo salaamaleekum wa alaykum salaam alhamdullilah ana musse fall musse fall nga soxla wa musse fall fall moy locataire fall amna ko lay seet moy musse fall musse fall kay nga waro musse fall ñen ni lan ñi musse fall waaj mu sama sax sur ma bëgg la xox sa locataire bi heure bu xey day fat dom keri xamay ñase motax bo xey do am dara ta yaw wa waaw ki de mo la doon xey eh sa ba ma no def sa ba sa ba ya ya ne gad ni may ni wala gëj gi sa may ni sa lo ne may ni da ta dama laaj fi na me dafa nan ma yang ci yang rek wa ya yam jam ba jam ba lepp jam lepp de taxawal du dugg wa fal da nga fatte da nga wor wa me da la wor me basi wiru ko ngi ngi jël xale bi ni di dugg fi wa me da nga ngi la fi wuti yeen tamit fal
sama loxoy gert yi yow jité julli sama loxoy da ka jot way jël